السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بوكم جلد دفع بين حديث بو خمني dama ko bëggoon a fàttali maak yow nu bokk jariñu insha allahu taala xadis bi ñu ngi ko jëlee ci saxaaba bu ñuy wax abi bishr qabisa ibn al maxaariq loolu mooy turam dëgg waaye nag mi ngi gën a siiwee qabisa yal na ko yàlla gërëm xadis bi muslim moo ko soloo qabisa di nettali waxtaan wi moom qabisa dafa am benn bés mu amoon ay bor yu baree bari sonal ko lool amul fan la koy fayee moom qabisa demoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko diis soxla si ba mu àggee ci yonent bi mu ni yonent bi ni ko maanaam moom moo wax yonent bi ni ko yow yonent bi yàlla bi dama bëggoon nga jox ma ci azaka ji nit ñi di andi fii maanaam dama bëggoon nga sarax ma loo xam ni danaa ci mën a fay sama bor yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko qabisa toogal xaar ba azaka yi ñëw danaa fexe ba nga mën a fay sa bor yi mbaa nga mën a faj say aajo insha allah qabisa toog di xaar toog gim toog di xaar nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam xam na ni occasion am na ngir mu waxtaan ak qabisa yonent bi ni xaaral ma waxtaan ak qabisa mu ni ko yow qabisa na nga xam ni wër di laaj maanaam wër di yelwaan di sàkku ndimbal di saraxu daganul ci kenn lu dul ci ñett ñi dong am sañ-sañu wër di laaj ndimbal di def ci seen bopp ñett dong mu ne ko ki ca njëkk mooy rajulun tahammala hamalatan fa xallat lahu almasalatu xatta yusibaha thumma yumsik mu ne ko waa ji nga xam ne dafa gàddu ay bor yu metti ci moom diis lool amul lum ko fayee yaakaarul fu mu ko fayee te yaakaarul ni mën naa liggéey ba fay ko te bëgg na koo fay ndax gor la jullit la bëgg na koo fay nee na kooku de kon dana dagan ci moom mu wër di laaj ndimbal di saraxu ba mën a am lum faye borom su boobaa nag mu bàyyi maanaam summa yumsik mu bàyyi kon ki bari bor dagan na ci moom mu wër di laaj ndimbal waaye nag su amee lum faye bor yi day bàyyi du xalaat ni kat laaj gi neex na rek mu continuer déedéet su amee lu mu fayee bor yi rek day bàyyi ndax xaraam na ci moom léegi nag mu wërati di laaj kon la taxoon mu dagan ci moom mooy bor yu bari ya moo tax yonent bi def ni fa xallat fa mooy ci sababu bor yu bari yooyu xallat day dagan lahu ñeel ko almasalatu laaj kon bor yu bari ya mooy tax mu dagan ci moom muy wër di laaj waaye su bor ya fayoo na bàyyi laaj daganatul ci moom mooy ki ci njëkk ñaareel ba mu ni ko waa ji nga xam ni musiba dafa dal ci kawam maanaam këram lakk na mboolem la fa nekkoon lépp lakk ba amatul dara wala ay bandi ñëw ci këram agressé ko jël mboolem lam amoon lépp ba amatul dara wala sax wota daw ba dugg ci këram yàq la fa newoon lépp ba amatul dara wala mu bay ba àggal ba naaf ab toolam sawara ñëw lakk naaf ba wala mu lakk sàq ba amatul dara mu ni su boobaa kon kooku dey dagan na ci moom mu wër di sàkku ndimbal di laaj ba mu mën a am lu mu dundaatee nag après mu bàyyi bum ni rek laaj bi may laaj neex na naa continuer de déedéet na bàyyi gannaaw bu amee lu mu faja ay yitteem ay soxlaam am lu mu añee reeree ko rek na bàyyi kon la daganoon ci moom daganatul ci moom ñetteel ba mooy waa ji nga xam ni rajulun asaabathu faaqatun waa ji nga xam ni dafa ñàkk waaye nag ñàkk gi mooy lan ndax day wër naan damaa ñàkk déedéet yonent bi nee na waa ji ñàkk ba ñetti doomu aadama ci ay bokki boppam ñu am xel seede nañ ni kat kii ku ñàkk la su boobaa kon ñàkk am na kon su boobaa day dagan ci moom léegi nag mu wër di laaj di sàkku ndimbal nee na ko ñett ñi rekk am sañ-sañu wër di laaj ndimbal bu dul ñett ñi nag luy xew mu ni ko wa ma siwaahunna ya qabisatu min al masalati suxtun yakuluha saaxibuha suxtan mu ni ko lu dul ñett ñii ma la wax yow qabisa di wër di laaj nañu xam ne la ñuy laaj sawara lay doon yu ñu lekk ci seen biir allahu akbar kon bokkum jullit ndekete ku nekkul ñett ñi wër di laaj alalu doomu aadama yi di ko lekk yaa ngi lekk sawara subhanallah allahu akbar bokkum jullit yàlla na nu ci yàlla musal
kon ñett ñi dong nga am sañ-sañu wër di laaj doomu aadama yi budul ñett ñi rek li ngay laaj sawara lay doon te yaa ngi koy lekk ci sa biir waaye nag waa ji amee bor ba mu bari lool dagan na ci keneen mu laajal ko mu fay ay borom waaye luñ ko jox ko mu fay de bu mu ko lekk ki musiba dal ci këram it kawam ba amatul dara dagan na ci keneen mu laajal ko jox ko waa ji ñàkkit dagan na ci keneen mu laajal ko jox ko waaye bu mu laajal mukk ñu koy jox muy lekk su boobaa kon day nekk sawara wu mi lekk ci biiram yàlla na nu ci yàlla musal bokkum jullit fàttali la woon ma doon la ko fàttali di ko fàttali sama bopp gannaaw léegoo-léeg ñu wër di laajal ay nit lépp lu ñu waa jox nañ ko jox ña koy laaj ndax dëgganut ci kenn la yonent bi wax dëgganut ci kenn mu wër di laaj di def ci boppam budul ñetti doomu aadama yi borom bor bu bari ba mënu koo fay wala ki malheur dal ci kawam yóbbu mboolem alalam wala ki ñàkk ba ay bokkam seede ne ku ñàkk la budul ñetti doomu aadama yi nga wër di laaj di def sa bopp yaa ngi lekk sawara wi la nit ñi di jox yàlla noonu ci yàlla musal bokkum jullit yàlla nañu yàlla boole defal jàmm fi dunya wa fil axira defal ko mboolem jullit wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu